Beaucoup Sénégal, kenn ku ci né fo tok mang lay ñaan ñu bayyi xel tout ci information yi ñi partager ak yeen ci walu fièvre bi ñi wax coronavirus ni mu lawé ci aduna tay wax nañu waxanté deug ndax réew amna fu moy tollu warato masla warato neub yeen yi ci bir waxtan dina am ci point yu bari ñu waxtan ak yeen bokku na ci li nga xamanteni mom moy vaccin bi ñi wax ne dañ ko bëgg indi Afrique gis nañu professeur Didier Raoul ñew ci chloroquine bi waye it bokku na ci li nga xamanteni mom moy millions de morts yi nga xamanteni secrétaire général ONU wax nako ci Afrique mbokk yi fièvre bi di coronavirus dañu néwon du dugg Afrique dañu néwon du ray nit ku ñu tay ñi ko am ci Afrique ëpp nañu jundi waye ñi mu ray jégué nañu témèr kon war nañu xam li ñi wax ak information yi ñi partager ci WhatsApp bi nan lañu ko mëna partager ak fan lañu wara tek li nga xamanteni ñu koy wax tay lu ne dang koy dégg ne day fajj coronavirus lune dañ koy wax may ñaan képp ko xamantene tay sénégalais té sa réew soxal la bala ngay partager ben information ci WhatsApp nga la way fexel xam ki la ko wax fim la ko fim ko jëlé ndax dëgg la am du dëgg ndax yagul dara gis nañu information bi am ci walu téré alcorane bi karaw bi nga xamné dañ ko fay fekk partager nañu ko mu law ñu bari def nañ ko té après lañu xamné dara du ci dëgg lu jëm ci fièvre di coronavirus ci Sénégal mbokk yi war nañu xamné Chine fièvre bi ñëwul rek commencé réé bi mu ñëwé en décembre 2019 def na ay wër ba bi ñi dugg ci 2020 mu commencé lor ci moy wër yoy mu def moy wër yi nga xamanté ni mu ngi doon progress di am étape par étape tay wèr bu ñu jëlé fièvre bi ci Afrique ci Sénégal particulièrement le 2 mars la fi dugg ci tay ñu ngi ci le 29 ñu am témèr ak ñet fuk ak ñaar cas 142 cas en 2 mois té da fay law di yok ndax bës bu ne ñu dégg amna fuk amna juroom ñaar amna juroom yu ci yok amana li ñu wara bayyi xel dëgg moy bu continuer ni ci ñaar ñetti wèr Sénégal dana am jafé jafé suñu docteur ay jambar lañu machallah mais dina metti lol ci ñom pour ñu canaliser affaire bi dina metti lol ndax moyen yi newuñu fi ndem Chine limuy am doole Amérique liñuy am doole Italie limuy am doole tay ñom ñoo jakarlo ak fièvre bi mënuñ ci dara muy ray seeni doomi rew ci ay junné buñu bakone rayul africain buñu bakone du ray sénégalais li ñu wara def kay moy xamné fièvre bi yit bu nu rayul ngeen bal ma ci cadeau yi ñak teggin inconscience ak rewande dinañu ray ndax tak deri biñu genné gis nañu ñi dakké ak ñom def ko tiaxan di xex ak ñom di len dak ci seeni koñ di len blâmer ci ay geste yu ñi def waye li ñu wara xam moy ñom lepp lu ñi def yoon mo len wax mo len may autorisation amana yeen say mu upp waye ñun population bi ñun ñoo len ci wara jappalé ndax Sénégal réew mu ndaw la amuñu doolé amuñu alal amuñu ay hôpital yu mag ñu waxante deug bu continuer amna nombre de cas bo xamné buñ fa tollé mara day tal ñaanuñu ko yalla waye bu boba dé dana bari do ñi wax ci Didier Raoul ak publication bi nga xamantene def nako ci walu chloroquine efficacité bi mu am ci walu fajj gis nañu né ci réew mi ci di Sénégal am nañu fi borom xam xam bu mag ko xamanteni kenn na tablé wul xam xamam ndax tay test de diagnostic bi gëna am doolé ci aduna bi pour éradiquer le paludisme dans le monde entier professeur Daouda Ndiaye moko découvrir di sénégalais nek fi
ci université Santé Diop mom ñëk na réagir waye bi mu réagiré dafa supprimer poste bi nga xamantene défon nako ndax en tant que borom xam xam xamna war nañu mëna indil ay léral may ñaan sénégalais yi képp ko xamantene yaangi sétal vidéo bi xam ko ba djégé ko information bi nga xamantene ñu koy wax ci walu vaccin bi ñu wara duggal Afrique bu ci mëne intervenir mu intervenir ci ndax li nga xamantene modi vaccin bu Bill Gates di def lèr nam lérul mom war nañu ci mëna wax lu lèr ndax liggéey na ak Bill Gates té action yi muy def yu bari koku di Bill Gates def ko ci accompagner kon professeur Daouda Ndiaye di un patriote di un philanthrope di un leader un véritable patriote bo xamné dafa bëgg réewam mom lañuy interpeller diko ñaan bu indi ñu ay information yu palpable ndax tay réseaux sociaux yi do xam koy gëm ak ko dul gëm do xam information bu dëgg ak budul dëgg lepp lañuy partager té liñuy partager amana mu nekk dëgg man naan am mu baña doon dëgg ki nga xamantene moy secrétaire général wu ONU mom mi nga xamantene tay mom moy Guterres waxna ci ay millions de morts yo xamantene warna mëna am Afrique dafa ni buñu djegul buñu indilu ay prévention buñu gawtul fièvre bi amna fu muy tollu dootuñu ko mëna contrôler té lolu fogna ni buñu ko waxul sax warnañu ko xam ndax Afrique certes c'est le continent le plus riche au monde mais paradoxalement l'Africain est le plus pauvre liñu wara def ben moy xol nuñu jappalé suñu réew jappalé suñu président jappalé suñu continent buñu né tok leen seen kër yi budé amo soxla bu urgent budé amo lo xamanté ligéy yi wo pour ñëw jox nit mu dundu wala mu lek nga la togal sa kër ndax lima leen di wax rek fièvre bi amna fo xamné bu fa tollo dootuñu ko mëne contrôler ndax Sénégal amul moyen yi Sénégal amul expert yu doy amul hôpital yu doy amul lal yu doy amul masque yu doy kon liñu mëna def kenn ku ci ne du partager ay wëy rek ci statut raxas leen seen loxo tak leen masque lolu ñepp mëna nañ ko def waye masque yoy sax ñi tak ñu bari ñu koy tak ay fante xamuñu ne ñaari ñetti waxtu rek la lay jëriñ bu wéso ñetti waxtu yoy masque amatul jëriñ aduna bi yag na jakontel ak ay fièvre ci bolo ci dimbalante lañ ko mëna xex waye ci wax deug di woné deug di partager deug té di ñaan borom bi mu mussel nu mussel Afrique mussel Sénégal mussel aduna bi yépp wassalam.